te kër wali yu yi sët yee war a gën a wattu ndax dañu ni ñetti marxala la kër wali yu am. bu jëkk ba yàllay kese lay doon, bu ñaareel ba barke kese lay doon bu boroom kër ga taxawul, waaw bu ñetteel ba kufru kese lay doon bu boroom kër ga taxawul. ndax barke kenn du ca tala yar kenn ku nekk ak sa jubb bopp, waaw ak sa barke bopp, waaw ba ngay ber nag di korkoral, waaw ak ña lay faral ak ña lay jàppaleeg par day tali, ña lay faral ak ña lay jàppaleeg korkoral ja barke kenn def dul tal sa morom.